mère looy dox ba 3 heures du matin tey nga dem tëdd xanaa xamoon léegi dama dafa am. gone gi sa yoon nekku ci man màgg tam korkooj laa maa ngi dox ba 3 heures du matin dégg nga li ma lay wax sama soxla laay dox. mère bëggal jàmm ramas dafa am te police yaa ci dëkk bi di wër te nga dem tëdd 3 heures du matin may daw de. sama doom loolu sama yoon nekku ci man faale ma policier ragalu ma policier dégg nga lu ma la wax damay dox ba sama xol seet laal wax bu ma sonal nag. waaye mais nga ne ragaloo policier yow mais am nga fit de yëleeg ba la policier déggee nag dama ne ragalu ma benn policier laa wax te policier bu ci ñëw ñi dafa ndok ba mu neex ragalu ma ci kenn la naqari maa tey. waaye yow mère la wax ci policier yi nga ne yow. tey rek mère bi dee. yaabi paali yaabi pakama yaabi. waa sëñ bi xanaa mère dafa dof wala dafa am problème bopp. feebar moom xanaa léegi la ko dal kii dara dal ko day tappale li nga koy wax moo ko gën a xam day tappale. non sëñ bi dangaa juum kii dafa feebar ba ma jël ko yóbbu ko ci prison yi ñu def dof yi bu fa nekkee du mën gaañ kenn. soxna si yaa ma déggut sax de dama ne policiers yi dañoo baax dañoo goy waaw yéen a tax ñu am jàmm yéen daal ñu baax ngeen. kii moo mën a patal. bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga. lan bii bébé li ma gëm ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëm ma ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg a dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. ah déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu ñu dem retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa ko numéro may woo ni allo wax soxna si. ça va très bien ko kan la. waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money. waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ni ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañu gëm di leen sant. waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk. waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyer ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyer ko léegi pour nga xam ne da nga dem retirer ko. waaw jëlal code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte ndax xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na seen ñi koy maa lay gërëm di la sant yàlla na yàlla fay yéen ñu baax ngeen ñu gore ngeen yàlla na yàlla fay yéen. mais man yokku naa ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs. ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko waral delloo ay man yàqu naa di ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma de ay waay ko may dimbali. waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma. waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa koo dégg de kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàccee la 5 000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayuma dara. déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75 000 francs tooga rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan. waaw baax na maa lay déglu demal rek yow. déet waaye lan moo xew mbaa jaamu gaawe ma. waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer. te fu mu nekk nii ordonnance 75 000 francs lañ ma bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa. loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi ma jënd beurre
waa bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise. allahu akbar loolu yéeme na de. waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom ma waxtaan ak moom. déedéet jaruma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu ma dem jëndi ko jaruma lay sonal bilaa jaruma lay sonal yow. entre exil. waaye yow Ndeye néew ma na nga dem taali reer yow. yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaa ngi xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax. ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow. bu ma xool ngay mel ni vampire nii. yow 75 000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma la nee jàkk rek laa xam ne ngan du maami triangle nga sa gerfas bi ngay mel dayu xaj. yow Ndeye yaa fi wax lu rëy lii yow Ndeye man sa yaay jur la Ndeye nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xale bii. waaji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk ci yow dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa baxa tey fee del sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow. man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax. dimbali ma laa wax am na lu gën a xesaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas li yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamoon dama ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan ne cokk baam. yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën ne ndokk sax fa gën a nekkoon lii. nekkate man waaru naa de bi ma ñëwee Touba ba léegi gisuma benn client jaayuma ndox jaayuma gerte jaayuma këriñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. sëñ bi dimbali ma soo amee toilette dama bëgg dem douche dimbali ma ngir yàlla damaa ñambale fi mu nekk damaa sonn. soxna si fii restaurant la xanaa gisoo lu bind si biti boo bëggee douche da ngay dem si ñu jaay douche. ay waay sëñ bi dimbali ma rek duma fa yàgg dimbali ma rek. douche 3000 la. waaw d'accord actuellement ki la ma fay ko baax na man kii na dem rek. waaw soxna si yow xanaa nan nga xëy ndekkee yii doxat de amul fenn nag laa la wax. allahu akbar yii doxat soxna si génnal yow say xëy bu at na ko génnal. mais ma tuuti maa ngi génn. allah salaamaaleykum. sëñ bi dimbali ma yoroo fii toilette ba bëgg tuur ndox dimbali ma ngir yàlla. déedéet yow tuuroo ndox da ngay puub wax ma dëgg rek. waa loolu la kay dimbali ma ngir yàlla maa sonn fu mu nekk nii. waaw bu fekkee da ngaa bëgg a puub am na ay temps 5 minutes 3000 la 10 minutes 4000 la 15 minutes 5000 la yaay xool nag bu fekkee arrangé la bu arrangé baax na bu la arrangé ko jàll caqat. waaw d'accord dama jël 15 minutes bi dimbali ma. waaye soxna si mënoo génne fii daa mu bëgg a yow la nga xaar. dimbali ma xanaa nekk damaa fay sama xaalis. benn doxatu nit ay doxatu ñaar rek laa fiy dégg. dimbali ma laa ba sama temps bi jeex. waaw sëñ bi ci loolu nekk doo may ma tuur ndox fi nekk damaa ñambale sonn naa trop. waaye sëñ bi loo lekk xanaa ay tuñu gëlëm nga doon lekk si doxat de mën naa ko soo gis waaye nag sama douche bi nag daa am ay heure am na 5 minutes am na 10 minutes 10 minutes nag moo am te 10 minutes 30 minutes la boo fayee léegi dem puut boo fayee léegi nga jàpp sa xel. sëñ bi dimbali ma 30 minutes ma oo ma ko jàpp ci man damaa soxla fu mu nekk sama bopp foog ma dem douche dimbali ma ngir yàlla. déedéet loolu mënu ma ko 30 minutes la nga dem douche mënu ko nga bàyyi. wuy yaay wuy kii daane sama restaurant bi ay fu ma jëm ay kii daane sama biir restaurant bi ma jëm.